ñun nag dañu ñëw teewal fii waa kuréelu yaay gox ñoo ngi nii toog ñoom ñëpp démb ba léegi bàyyiwuñ ñu ñoo ngi nii produit yi ngeen gis fii nii yëpp ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp ñoom ñoo liggéeyal seen bopp produit yi ngeen gis fii yëpp kenn ku ci nekk am nga domaine boo xam ne yaa ngi ci nekk di ko liggéey boo xam ne tey jii comme ni ñu ci exposé bi niñ ci waxee ne mën nañu defar produit ba mu baax mais li nga xam ne tey jii mooy njëriñu forum bi tey jii heureusement que ba nga xam ne tey jii femmes yi ñëw nañu fekkee li nga xam ne tey moo doon sama mbébét depuis des années naka la ñuy def ba jigéen ñi ay jigéenu jàmbaar kese ñoo fi toog teel a xëy guddee wàcc tàccu leen seen bopp bés bii dama ko yàgg xaar mu yàgg lool waaye tey yàlla bu mu ko indee fekk teg ko ci loxo ñi mu ko teg yëkkatiwaat ko boolewaat ñu ci te ba ma xamanteek ñoom ba léegi delluwuñu ginnaaw ndax xëy na maa ngi doon di dellu ginnaaw mais ñu ne ma présidente doo dellu ginnaaw ñun dañ leen di accompagner ndax jigéen ñu jàmbaar ngeen tey jii lii ñuy liggéey nii yëpp tey luñ doon xaar ngeen accompagner ñu te kon yàlla boole nañu nag ak ay nit ñi nga xam ne ñu nar a accompagner ñun démb ba léegi lu ñuy dégg fii lu ñu neex la ndax bi ngeen demee ba ne yéen jigéen ñi loo leen bëgg a organiser ti ñëw leen fii Douta Seck teg nañ ko seen loxo ngeen organiser ko loolu rek dafa nekk loo xam ne luñ doon wut la Fass Delorme bi ñu dëkk commune Gueule Tapée Fass Colobane bi ñu dëkk espace manqué na fa mais espace bu toll nii ñu teg ko waat ci suñu loxo jigéen ñi kon ñun duñu def lu dul jërëjëfal leen ñu ngi leen di remercier waat bu baax a baax di gàttal wax bi ndax am na ñeneen ñi nga xam ne war nañu jël parole maa ngi vraiment féliciter femmes yi teew nii ci waa kuréelu yaay gox yépp maa ngi leen di féliciter di leen ne jërëjëf